te parce que xam nga Bou Siteu day déranger man am na ñoo xam mënu ma leen a neex te parce que comme ñam mujjee teew gën cee siiw maanaam man lamb dama mujjee teew ñëw supir raw samay maas raw suma ay mag waaw te parce que man topp ma ci benn ginnaaw mbër man moom maa fayatal sama man Bou Siteu mun a wax Bou Siteu nan mooy ànd ak diw ban mbër amul ma dama ñëw teg sama yëfu bopp gëm sama bopp loo xam ne Siteu loolu la ma doon gëmloo te li ma doon gëmloo ndeysaan tey Siteu da ngaa mun a wax Siteu lu tax ñi ñu xam ko si ginnaaw kii la doon topp affaire yi gëm sa bopp la. mais loolu lu ñu jaaxal la bu yow nga dëkk Guédiawaye am ay champion yu dëkk Guédiawaye nga jël sa bopp tuddee ko Siteu lan moo waral loolu. mais lu waral loolu muy cofeel la ak Siteu nekk Baye Fall ku mel ni Siteu yombul de tey laa la koy wax ci émission ku mel ni Siteu yombul ku nekk Baye Fall nekk darman koo xam te ne maanaam du siisu maanaam du siisu si nit nekk jàmbaar wëril Baye Fall booy wër Baye Fall dama jàpp Siteu kooku Baye Fall moo tax ma téye ko parce que man Baye Fall la maa ngi moom dañoo bokk lu ñuy dund Siteu de is nga xam ne Siteu dañuy toog 1 an duñ déggante téléphone te maanaam ni ma jàppee woon ba léegi noonu la ma jàppee sama licence bii may bëre ba tey àdduna xam ma Siteu moo ma ko defaral te ñu bëri xamuñu loolu tey jii kooku bëgg na la wala bëggu la kooku Baye Fall la wala du Baye Fall yaa Siteu dañuy toog 1 an duñ déggante man ak moom téléphone te xam naa fi mu ma dugal ci xolam te moom tamit xam na fu ma ko dugal ci xol affaire du ay déggante waaw man nag am na ñoo xam ne nag yenn saa dañ may mere si ay Bou Siteu du ma woo duñ déggante maanaam gis nga moom danaa ma yow xale nga yow nekka ci li nga war a nekk rek affaire yi jarul yàqamte at yaa ngi ci kanam fii jarul yàqamte bay daw bay daanu de man dama gars yi ñaanal rek yee te teewul chaque jour duñ dégg si man loo xam te ne nii lu ma nit di xeebee la te parce que xam naa bu baax waaw man responsabilité la yee